li nga xam ne mu mel ne koor sukkaru koor jéeg ji nga xam ne ñoo nekk si kër gi nga gis ñi dañuy teg seen i natt ñu commencé am ay coono ndax loolu dafa bokk ci koor wala sëñ bi luñ yokk la wala daal moom daal yéeme na daal. xam nga ci koor mën nañ cee exploiter ay aada yu rafet yu bëri tey nga gis ni am na sa mbokk boo xam ni weeru koor dépense am dina yokk te li muy am yokkul xëy na dina am kersa nga ñëw ni ko maa la kii li wala nàngam mais nga ñëw tudde ko ne ko sa suukaru koor jël sa saaku ceeb sa bidon diwlin da boole ci sa suukar boole ci sa meew boole ci sa tàndarma ñëw jox ko loolu aada bu rafet la te tamit diine da koo santaane waaw ak yeneen façon yoo xam ni nit ñi ngi koy def yaa ngi tudd léegi sëñ Mahmadan yi muy organiser ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dem ci hôpitaux yi jàppale leen dem ci prison yi jàppale leen dem ci néew ji doole yi jàppale leen ñu mën a am lu ñu ndogoo yooyu dafa am solo te démb ak barki démb nag fii ci sunuy aada dañ ko doon def xëy na façon yi mooy soppeeku rek façon yi mooy soppeeku wala ngay dégg suukaru koor yi demee noonu mais nag lépp loo gis lépp loo gis ëppal ci baaxul dugal ci tamit lu ci bokkul baaxul parce que boo demee ba nga xam ne nag léegi da ngay jàpp léegi lii farata la ci man su ma ko deful dan may yedd su ma ko deful dan naan man yow da ngaa ñàkk jom su deful dan sama moroom yi ñu ngi koy def sama wujju peccorgo bi nii da koy joxe nga sonal sa borom kër witt il faut que mu yónnee la xaas pour nga dem joxe problème am na yàlla taxut yàlla taxut te yooyu nag yeey saa dafay faral di am nga gis koo xam ne dina dajale ay weer parce que weeru koor bi dafa war a génne suukaru koor yu jox goroom jox njëkkeem jox nangam yeesa kii ñu tagg ko ci kii ñu sànni ko ci xeer mu jur ay mbir yu bëree bu boobaa kooku bàyyi ko sax muy gën kon lépp lu ñuy def daal na fekk muy lu rafet tey defar mais su na lay yàq wala di indi coona bàyyi ba dafay gën macha allah docteur am na solo mu mel na ni docteur foofu dinaa fi xaw a leeral tuuti mu mel na ni boo gisee ñu gën a insisté suukar koor léegi bëri na ay sëy yu bëri yoo xam ne day am ay problème la ko saw suukar koor si la ndax dafa am benn ku ma nettali ne ma dafa amoon ñaari soxna yu nekk si kër ay wujju peccar ko lan mais kii moo nekk si kër gi moom mooy togg mooy yekk mooy fóot mooy bale waaye nag kee moom am na xaalisam suukar koor bu ñëwee day joxe lu duun ba mujj kee nekk si kër gi dañ koo xatal maanaam ndax tamit bu fekkee ne am nañ ay aatim bu demee bay lor sëñ bi ndax waaw parce que loolu mooy indi musiba xam nga yu bëri yeesa parlo clan yaag yooyu moo koy yàq dëgg la te du farata moo koy yàq rakki te yeesa jigéen lu mu la ëppaleel woon la dala koy woon rawatina dañuy wax ni wujju peccor go moo gën a garaaw sax sa wujju bopp waaw parce que kii jëkkëram mi ngi koy defal te yaa ngi nii nangam moom am na lii man amuma leen nangam fekk xamu dëgg la yàlla dafa bind te yemalewu kii am na lu am kii amul lu mu am yooyu nag yeesa mën naa tas ay sëy dëgg la mën naa ñagasal ay sëy mën naa tax ñu jël kii fal ko jël kee folli ko yooyu yëpp ndax mbir yooyu kon nañu delloowaat xel yi xam ni la doon cosaan ba la yàlla waxoon ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan jàppalante te yàlla tax ki tane jàppale maam ki tane wu yooyu gis nga man fi ñu toll nii mooy gis ni yeesa di ko defee noo xam ni di changer tuuti kii sax dafay baax xam nga tey lu mel ne ndogu yi sax mën nga ñëw benn mbedd organiser fa nit ñi ñëw ndogu après maam mu jeex mais tey booy xool soo moytul ñi ngi ci bëgg a jàppale muy ñi ko soxla wala néew ji doole yi kër ga kenn nay ñëw jigéen ña du ñu ñëw wala jigéen ña wala doome du ñu ñëw dañuy am kersa wala kuy ñëw kenn lay doon ànd ak kakare bu subaa mën naa bañ a ñëw te du tee buy ñëw dépense ba du ko wàcc dëgg la tey organiser ay kit boo xam ne da ngay ne kat quartier bi diwa ngi fi faqir la diwa ngi faqir la léegi damay jéem a fexe loo xam ne dama ko koy jox mu samp ko ci biir këram dina ci mën a ndogu fukki fan ak juróom kooku wàcceel nga ko dépense dëgg la
te dafay yëg honneur am. demul bu xante demul toog di xaar ndogu boo xam ne benn kii déedéet mais da koy jël bis bu nekk ñu tibb ci ceeb bi jël ci diwlin bi togg seen ndogu jël ci seen tàndama jël yooyu jàpp naa ni war nañ ci gën di xalaataat parce que yu am solo la te tey am benn kit diggante 20 000 francs ba 30 000 mën nga ci am kit boo xam ne nit ki ba mu sax mën na cee ndogu ñaar fukki fan wala macha allah am na solo